وسلم وآله. جزا الله عنا شيخنا وسيدنا ومربينا ووصلتنا مولانا أبي العباس أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه والنبي آمين ما وآله. جزا الله عنا شيخنا وسيدنا ومربينا ووصلتنا مولانا شيخ الحاج مالك رضي الله تعالى عنه والنبي آمين ما وآله. ورضي الله عن شيخ التجاني ومن لنا إليه وصيل كاشف العمم ومن تعلق بالأزيال قاتبة علينا إلهي يبحر العصم وكل من طلبوا صالح دعواتنا وغيرهم من ذوي الإيمان كلهم فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم كذا وصولي وأحبابي وصولهم عممهم رب تعميما بذي الحكم ومن لنا محسن ومن نسيء له يا ربنا ربنا يا واسع الرحم وما نؤدي من الأذكار جملة يا فاقبل لنا بهم يا فارج الهمم ألا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أفضل الورى فها نحن في ضيق شريط تراكم فها نحن في ضيق ولم نرج فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عوض ديننا غريبا كما في المدني آخر رحم إلهي فاجعل أهلنا أهل غربة وأهل اتباع سنة في تراكم نعد عليها بالنواجذ مثل ما فيه قال في الإصاء نظرة هاشم نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر الصلاتين نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر الصلاتين نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر الصلاتين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وعين وشياطين ظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال أدعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون يا جاعل الحال بين الكاف والنون يا جاعل الحال بين الكاف والنون يا أولا يا آخرا يا ظاهرا نوير بصائر عبدك المتذلي لا يبتلين الله جل جلاله ببلية الإعراض عن ذاك الولي أماتنا الله على دين نبي وحب شيخنا نمام طيب أماتنا الله على حب النبي وحب شيخنا نمام طيب أماتنا الله على حب النبي وحب شيخنا نمام طيب آمين آمين سجب دعانا ولا تخيب سيدي رجانا أرجو الأمان يوم الأمانة إلى لمن آمنه مولانا ببركة اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وشرابها ونور الأبصار وضيائها الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتنقذ بها وحلتي وتقضي الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتنقذ بها وحلتي وتقضي بها حاجتي ديفال فيلم بوست بو نابل جاك لي خا خاني دسني جا
الصوت اللي كاين قلت لك راك مبكي الصوت ندخ لنا ياكل البلد عندنا في بعض ان شاء الله اللي فاتر اللي نريك موي في يوم تعمل ايه بقى اكسي في لي ندخ ليني في يوم كوي دور بو نياري نيت المور ولا نيسلي ñu nek ci kër ci di am makhla bi dal na fa yo di ñu fa fek ñu def bu hiver bu été bi joté bu na ñu tangé ñu di fa dajé do ñen ci ñen ci di ko def ba kër gi commencé rendeu plus ki di ter ñu arrêté ba hiver ñëwaat yalla ci mbaxam ak katanam dimbali ñu ba mu jé gi ñu koy def do télé ñaari nit ño fay nek ci hiver bi sax dinañ ko saxal ko fay ko dëgël ci lolu nak lañ nek di nek ba da naka xajatu ñu ko ci di am ñu yam ko mo ci ndax sa la mo gënon ya tu waye ñu nit ñi def ko mo ci dafa may xalaat ñu gën non rek ñu ni li ñuy def ni kat su ci ko ko lo ci dimbal yalla yalla mëna dogal ñu dem ci yéte ma dem ba am ci lu kara suñu jox kon ni ñi def moy ñu leen ko takkes def ko fi ko am sa ben euro sanni ci ko am sa ñaari euro sanni ci liñu bëgg muy jakk suñu démé ba mënuñu ko am it xéena suñu sëb wala suñu ay doom dinañ ko bortal lolu mo nekkon ci saatal yi yalla di def suudara di ñu dindal di ñu suudaraal ba ñu activité ci saabu nak bi lu ëpp juroom ñaari at wala juroom ñetti at yo xamé dess ni amul benn aljuma bo xamé dess ni dina ko tobal amna ci ñoo xamé dess ni ci kër mo ci bis bu yalla sax takku sa bu jox dess fa dañu def ci wazifa du dara nak lu dul dundal sa diine ak sa bariba lolu rek la bu ñu démé ba xam ni war nañu mëna am place bu ñu koy défé nak muy zawiya ci am tijari cheikh rabi allah taala am di tax ñu dëgg ko sé dina cheikh moy ñepp seen succès la yépp ci sé dina cheikh la jëm motax waka cheikh hadji omar ya nga ñu jox waaccé na ba yaangi fi waka ma abdoulaye ñess yaangi fi képp ku ñu talibé tijari rek bu ñu dajé fi xamuñu ki fi la bokk kele fa la bokk liñ fi dajé rek moy def suñu farata def suñu wasifa suñu hadratu juma suñu ay oustaz ñu jangal suñu diine ak suñu tariqa ta ñu bi jot ñu ñëpp bu ko gi jotté tamit gis nga ni mu ñu def tay yi ko gi ñëpp ñu lañ koy def ci lañ ñi wasifa def bi hadratu juma ndogu fi julli fi ge ba nafi la ko soga julli té ji nak ñu won nak comme oustaz makhtar ta mi fi nak nga xam ni amul at mu muy ñëwé ci réew mi ci lu ñoo ko fi ñu nek ñoo jox ci farata da nga xam ni farata la nak mu koy joxé wayé du dëgg bo xamé ni ci ñi do ko fi wala jox leen ma nang nga mo ñëw wala nañ ko defal na nga mo su la am ba ñi nek ñass ni wala ñex ni bëggé fu tan ko mu sa tégué ta fu mu sa tégué tan ko ci réew mi dina fexé ci yow laté fa lañu la xalat su juma ñu ko fi la mu ñoo defal fa ak ñun non moy defé nak non la ko ñu bare bare di defé ñom ci wona alfa ñe wata cheikh hadji omar yi kepp ku fi ñew ñu ne exi ba fi fi dafa do suñu farata ñaanal la ci dem légui nak ak dañ ci phase bo xamé té ci ni da naka ci ci pandal bi lañ nek ndax gis nañu ak phase bo xamé té ci ni ko dañ ko jël inshallah dina ko xam fo jëm do yegg mo tax ñu bare bare ñu ko bëgg léral dañ ñaan yalla rek yalla sutural ñu ñuy sutural bañ ak ci fi koy motali suñu bëgg bëgg yëpp yalla wax ko ci jamm ci wax ngeen def sallallahu alayhi wasallam ni fi nek ni tamit ni def xalé yi nek am section bo xamné ci mo section xalé yi oustaz modou fall ci def ko and ak ñoom serigne dam ñoom tam ñoo fi nek di taxaw ci gën di leen jappalé ci waaju ci yëpp ma sha Allah tabarakallah amna né wax di dina xawa taxaso di tax ñu improviser la rek waye daal mu gudd mu gatt moy fi la ñëlé di def suñu faraat ci bëgg nañu zawiya ko xamné ci ñoo ko mo sopp ni ko yalla do wona nak ni ñangi ci japp li naan takke bu ne am na jappal diiw ku melni suñu bab señ bay mansour sa bu fi ñëwé yëkëti ala la def yëkëti xalaata mak ay ñaanam bari na ay dox yu fi def yo xamé dess ni mo na du gën du gën ci ba bari dara def nangam dara def nangam yéne ko seen ñëwol yéne ko tariqa ci bu neñ ci fatte ci ñaan yalla ko yalla do le dëgël mo ci tam ci yalla may ko lepp ci ko defal na mo kilifa ci ne yépp non lañ fi ñëwé inshallah ñu ñu jox kaddu gi sëriñ mu nuyo ngeen waxtaan ngeen tout rek ci turu xalé yi ak ñoom li ñu bëgg ak seen objectif
Yeah.
الخيول القادر في العرب موي كان
dayo lay tek dayo guddik dayo guddik dayo dayo ci lan dayo ci gëneet dayo ci tuyaba dayo ci ay xewal dayo ci jëpp rek jëpp wax guddik ida wax na ci ay wax yonenti bi adina wax na ci ñaari hadith yu wër waye lepp rek ñu xamni guddigi daal dañu bëgg ku mang fukki guddiy yu mujjé rek bi ci ñëk yonenté bi sallallahu alayhi wasallam leena al-bukhari wu muslim ñoko solo neena taharraw laylatal qadri fi al-ashr al-awaqir min ramadana bedel hadith bi ni تحروا ليلة القدر في الوتر في الوتر في الوتر من الليالي العشر الأخيرة من رمضان يلا سبحانه وتعالى دفع دف يركون مجنجي ويري وينك ويركور بسي قدي ويركور فكي قدي يجب fukki guddi yu mujju yi ci wéru koor mo gën ñaar fukki wéy ñu xam lo fukki guddi yi dess fukki guddi yu mujju yi ño gën ñaar fukki yi passé lutax yimay doole fukki guddi yu mujju yi laylatul qadr gi ci ne tax ak tamit yaronte bi sallallahu alayhi wasallam sayyidina aisha neena كان الرسول صلى الله عليه وسلم إذا دخل على العشر الأواخر من رمضان شد المئزرة وأيقظ أهله وأحيا ليلة سيد عائشة نينا ينتمي صلى الله عليه وسلم سبك كتفك كتدي يمدي كبير كور ثم سادي دوك دفعي واكرب mana ku ci mana taxaw rek ku ci man dara rek dalaye dundel guddiga takkayu nak tak ndikam fofu amna ñu ni takantal la amna ku ci takantal ci deru wa kërëm mana deru ay soxna ko amna ñu ko takantal ni wa shadda min zara bobu amna ñu ko filé kinayatul anil i'tisal an nisa du ci male xew lolu mandraka la ci ni fukki guddi yu mujjii ñugal lutax dafa ko woti ñaar fukku yu ñeek yi nga neel gi ne ci fukku yu mujjii subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin Allah.
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وعليه وسلم مواله. جزا الله عنا شيخنا وسيدنا ومربينا ووصلتنا مولانا أبي العباس أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه والنبي أين ما أواله. جزا الله عنا شيخنا وسيدنا ومربينا ووصلتنا مولانا شيخ الحاج مالك رضي الله تعالى عنه والنبي أين ما أواله. ورضي الله عن شيخ التجاني ومن لنا إليه وصيل كاشف العمم ومن تعلق بالأزيال قاتبة علينا إلهي يبحر العسب وكل من طلبوا صالح دعواتنا وغيرهم من ذوي الإيمان كلهم فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم كذا وصولي وأحبابي وصولهم عممهم رب تعميما بذي الحكم ومن لنا محسن ومن نسيء له يا ربنا ربنا يا واسع الرحم وما نؤدي من الأذكار جملة يا فاقبل لنا بهم يا فارج الهمم ألا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أفضل الورى فنحن في ضيق شريط تراكمي فنحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عوض ديننا غريبا كما في المدن يا خير رحمي إلهي فاجعل أهلنا أهل غربة وعلى اتباع سنة في تراكمي نعد عليها بالنواجذ مثل ما فيه قال في الإيصاء نظرة هاشم نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر الصلاتين نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر الصلاتين نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر الصلاتين ومن وزير وجن مذي حقد فم وعين وعين وشياطين ظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال أدعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون يا جاعل الحال بين الكاف والنون يا جاعل الحال بين الكاف والنون يا أولا يا آخرا يا ظاهرا نوير بصائر عبدك المتذلي لا يبتلين الله جل جلاله ببلية الإعراض عن ذاك الولي أماتنا الله على دين نبي وحب شيخنا الإمام طيب أماتنا الله على حب النبي وحب شيخنا الإمام طيب أماتنا الله على حب النبي وحب شيخنا الإمام طيب آمين آمين استجب دعانا ولا تخيب سيدي رجانا أرجو الأمان يوم لا مانا إلى لمن آمنه مولانا ببركة اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وشرابها ونور الأبصار وضيائها الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتنقذ بها وحلتي وتقضي بها حاجتي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة الفاتحة.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر قبل يقين والهادي لأسرارك المستقل وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر قبل يقين. ممل التاريخ من ياتي اكتب تاريخ العرب ولما اجل انه يوم التاريخ الشيخ كيف نروح واخذ دراوة تقول فيلم لما نحكي نجيب بنور كمويت تاريخ ابو خم نسمان كلا نقول بام كرونك سبعي نجي ام كرونك هي كده سبعي بنور سمان هي ومانتي كماسي يدون ولي كي كده يدون بو سبعي التاريخ ابو فينا هون نفر سمان نفر سبعي مور فينا دينا نفر خم نقول لكم ولي كنون نفر سمان sabay gënu ko ak ñoo xam nga bi ñoo ko mooy gënal kon lu ci way torlu loolu ngay am ay shaqal la am rek cheikh hadji mansour nak bu mak neena idi tafa shaqbu fal masrutu muntakhiru bu ñu la bo defé li am li bo defu li do am li ñu bëgg indi sa soxna commune bi dara nañ ko ngay indi bu indi sa soxna bo indi wu geey ni ba ma kee du ma jere be mo dara indi ko kon shaqal talibé cheikh bi dara ko bobal ci sante tariqa bi tarikh al anda ishaqal ñetti activité la tarikh cheikh am nasru islam wa tafsir bihi khidmatu muntaba al islami al awrad wal azkar at jami al muhammadiyya wesar al islam muhammad na jangale muhammad na kozeri muhammad na jihad no mo la def ko islam tas moy premier activité tarikh wa cheikh hadji malik gis na mu jangale cheikh hadji omar gis na mu def jihad ku nek ya xam li ngay def mo tas moy premier activité tarikh wa tafsir bihi conférence ci gamo ci ki ci nek def ni ko digal la wax ko lan lañ la dig wa tafsir bi begal ci waaw boy ko ci fo rek ngay ko ci fo bo ci am fi ngay ko ci fa environnement bi lo ngay am ci ko ci fo bi xadala bi lo tax nga di ko def fi ngay xadala lu ci gañ yoyu nga begal ci gañ moy ñaar yoy ñu and di premier activité da def ci ba ta top moy tek moto mu tama al islami tabe be cheikh dañu bëgg mu nek ko xamne day rendre service jabo di islam sans intérêt lool moy nan mu koy misal misal mu gëna gatt te bëgg gañu dégg ko moy bo fugué ci wala ci toilette ñu tek fa benn paal dox pour ku bëgg ko dem toilette jël ndox bi defa di koko yow bi yoon soxla wo toilette bi da ngay japp rek gënal bo ñëwé sék paal bi vide tarixa bi da fay bëgg nga duy ko ngir ñi ñëw il faut que dans le chef ñëw mel non bu nekk ñariñ lo fekké da ngay jël rek nit ko xamé ñariñ la la fekk ci lolu ay tikko do mo tam rek ci tabi lolu ala ja abdou rasid sabbah do le ci exemple lu nek rek lo xamne ñeñu ñor jaam la rek jog na jox ko fu jaam yalla mais so demé ci bindum cheikh khadim ali itam wax na ko bari ci deug mo ne lepp luy jariñ jaam bi lepp luy jariñ jaam bi da nga gis na ala jaam ali bindu lako def defal lako conseil conseil la ci bi conseil lako neena bu situation dal defal li defal li defal li cheikh na ci yalla tarikha bi lan ko tax tarikha lu tax tarikha yalla mo la ci hadithu kursi amna jaam yo xamne ci nafile nafile yi len do ak bo julé rek dem or ak makka doy la julé ko way yalla ko ci hadithu kursi amna yo xamne nafile yi li nga xamne du farada ci yow li nga def du té ñuy julé amna yo xamne ci loolu lañ may ñaar mo julé bëgg su lay bëggé may don sen nok may den sen sen nok yi jëlé may dox sen tax sen tank yi doxé may dox sen lami la yazal abdi yataqarrabu ilayya min nawafil hatta ahbabuhu fa iza ahbabuhu usammuhu allazi yasma'u bi wa basaruhu allazi yabsuru bi wa yaduhu allazi yatashu bi wa rijluhu allazi yamshi bi wa bihi yaqifu ci man wi jëf na la jël wa bi yamshi wa bi yabsuru wa bihi yaqbil kon am na ñoo xamne li leen waro yalla ne la ci wala tay gor ak ne am na ñoo xamne ci bacca bi lañuy reggé mo leen gëna leen loolu la ci la tay ak genn bi da fay awra ñoo xamne boko deful lu té ngay julli waye yalla ne am na ñoo xamne fa lay fay jaar ba nek ni wala ko tay xala ni genn premier jaw yi té ko am cheikh radi dali wax lutax tay julli nga ki julli nga ki julli nga suñu dajé ci duma ñe wala ca dalté ni da suñu awra
te li waru mo dañ ko baña def ñu ne kon nañ seen ñun ñi nga xamné nafila bi dañ ci inscrire suñu bop ñu dajé def suñu nafila fi koy defé suñu lawra pañ bu ñu amena ci pañ ba rek ba defa dajé rek lolu tuduna sawi defa suñu lawra su ko defé dañ man defay mëna bëri man fa def suñu nafila yoy defa mëna recevoir am miskin defa mëna recevoir ko xamna ko tumay sawra tiyani système bo rek benal bi nak la yaatu ki fay tariqa bi djoggu ba nga xamne jakkay yi djumaay ya ko mom di borom zawiya xol premier zawiya bi cheikh na tiyani ne ko da fay ko ni nek 1198 hijriya cheikh tiyani 36 ans la def 46 ans la def tariqa 34 ans la wut 17 ans alger 17 ans morocco bi 80 ans mo ngi borom 63 ans la ñew mar la ñew fas djuga ay alger 1190 hijriya dafa am ben goor bu ñu wax Alhaji Muhammad Assasi al-Bumari ba nga nekkon ca Bumar ca frontière Tunis ak Algérie fa la nekk goor bu dafa demon la ak ay Bumari 70 km digënta la wa ak Algérie capital bi 300 km mu dégg Cheikh Tidiane ay Bumari mu pousse ba ifa taalu bi dañ seen Cheikh Tidiane ben taalu bi mu jugé won kaw rax ñu dëgg ni ñor fu Sadara dëgg Cheikh Tidiane Dakar mu dem ci mom bi mu démé ba nga xamné li Cheikh Tidiane yoon yi jël na ko ci istighfar salatu nabi la ilaha illallah li ko wënt na ko mu daal digël tari xam bi ko jëlé ba nga Cheikh Tidiane ko la ko wa gi na tok di jàngalé taalu bi dëgg ci nga dem ko mu war dafa jugé won ko démé tax tari xam lolu ñu nek 1198 hijriya 1199 1200 1201 muy ñenti at mu debbi ci wati cheikh rati jani wa ya ta sidina muhammad saxé bi fe jani seen bi duma len boy so fi duggé nak seen li def astaghfirullah duma len boy ma ka la law li afu hum wa ad fi wa ma ka la law wa asu wa hum yastaghfir ci gattal rek yoonte bi na touba li man wujji na fi sahifati istighfaran kaseera te xel ñeel na ko xamne wala yeen ko re kan la jëm astaghfirullah bu leen di fek yoonte bi waxa ci riwaya bo xamne muslim moko solo law lam tusnibu la dhahaba allah bikum wala jaa bi qawmin yasnibu fa yastaghfirullah ta'ala fa yaghfiru legi bari bi tusba bo ci musiba ak ñu 365 jours ya ñu 94600 jaa sax do fa 94 kon am na lu ñu dicc astaghfirullah salam ala nabi sayyidina muhammad ci hadith bo xamne trinis yi mo solo jere mo abdullah ibn mas'ud yeren ci bi bu ëllëgé su mo na jox ci fiñ ci yow dal yaa ki ëpp gëri gëri ci man ki ëpp say say ci man moy ki ëpp ni julli ci man inna awla nas bi yow ma xiyama ci ak sahu alayhi salatan yeren ci ma hadith bo xamne trinis yi mo solo jere ko ci abdullah ibn mas'ud تمامي مقصر جلبة حسين بن علي يرد من حيث ما كنت فصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني فمين من دينك دليل اتمن فمين دليل اتمن يرنمو تخم جلن نيارة بوم ابنه ميجر تاري وعن نيارة كفنك لن يخيال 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 لن wala ñu ñu ci situation yu jaxo ci di ñang ñu ko ñu wax mo ci mo ci mo ci sama xel mo na xam nga ci yalla li koy def ben liggey ko bëro ci xef ci na xam ba mo def na ngeen ci ñu fa do musay yu ya rab sali adam ya rab wax li qaliha wa sami'iha tajrub wal muslimina ci fo ñu ay la ma xal ha qur'an ka aziz lu wax يا ربي خذ بيدي يا ربي وايدي المسلمين احسن حناني يا لطيف كل حي يفوق جريدو يفوق بيو مالك اي سورا غير ما دا يوني بوغول بولين دي غاني دا فا خات وار مولا دي دابا لو بالي لغي نك انا دي مالك بو دافا ني يالا لي بوغو نك لو نك دا فا دافا ني يونتي بي لي بوت ماي نك نيت بوي دوندو سوسرا غير سي موم بو генي ادنا لو غير سي موم nit buy dund su tara gëj moom bu ngeen di adoo gëj moom dëggal bu tekkee ba taxaw ba kanam yàlla gëj moom ba def li ci des nga xam ne moom la ñuy xoblu waxtaan bi mooy pot bi Alhaji Malick bind ci diggante taal bi ak morom
mom ta forom cheikh ay mayis baye amna talibem bo xamne dañuy wosifal baye gisugo bam ñewé baye ko ba ndek suma ne ci wosifal wi ci magi salom yi la muné ko wosifalale dama ne ko ta alu may wax ko lay baye nako wosifal wo ne ren supernas wosifal ta borom baye nako ne supernas way wosifal ta borom mo tax bo demé di baye rasami mo tay ñaaxé di wax أنا أقول لك bokul ci ñaanu musufay lool moy walide musufay bu da xala sey lool cheikh alhadji malik neena kepp ko xamne jangal fu jox kamal ak ñaan mo xam ci musufa la wala musufa ba nga noppé neena hadi hadiq al-qasif al-wahi min ila mu na ko mo tara jabra dal kamal ramza yabi li mu fuka ñaan ba de ñaanis wa khala ba'd tali da mo non jangal ba nga noppé neena hadi adiyatu li fadlillah min ila ya rasulullah ala djuma ni ko wala fe ta ka ban sar bi yalla yalla rek ci yalla sidina muhammad fu ngi xam nga mbir mu nek nit ku nek ko koy war war ko ta mo xam on na fi lo fukki sahaba gaay yi ma deg ba ko fukki sahaba yoy mo ma fek fu cheikh hadji malik deug do indi ko wax ko rek gaay deg ko yaay kon li ngay defal ba nga poser parce que amul tarikh bi ñu wuté ci ñentelu sako tarikh bi moy bañ ko posé sharia ya ay may muy lim sako tarikh bi dafa lim ñatt sak rek di dawal ben xam nga lay la muy lim sako tarikh bi day dawal bi ba nga reëd da lay fonné yi muy dawal bi di sakina ko fekk bokk da lay fon conseil yi nga xamné ak danger ak conséquences yi nga xamné mu na ñew dem ba ci biir ba ca fin ba bay ba fori bu do nga indi nak quatrième condition fu sonno koy ni radio rasulullah sallallahu alaihi wasallam bokay wax dafa ne wara ko rasul bu nga xamne quatrième condition ba ngi sunu lo deugé sallallahu alaihi wa sallam safa wala la ne rusumu wa shaha ta shaya o fi jamaa di salatu kay ak julli ci mboro ay cheikh day julli ci mboro fo gay tabal ko sen ko même dossier bo xamne dossier jaamu yalla la and déposer ko mo gëna yalla ko jaar sen déposer bo gëna yow ko sen ni yu ne nga xëc kenn ngeen julli nga am 27 jours le julli yow kesse ben euro lay am nga xëc kenn ngeen julli nga am 27 jours ba ali biya wala da doyu ak mu jox ñu lañ bayyi jakk ben julli ci julli bi lañu jëmañ pour la confirmer ko do doyu ak mu jox ñu lañ bayyi juma tay ci bayal ba julli fa ñaar julli ba muy wote dox ki jamono sayyidina ali sayyidina ali ko utiliser pour magal yi ak digeen ñu wara def ngir yiwu ta nek ñu lay xit tak yi magi grand mosque yi mais ci bayal ba lay koy defé moy sunna dayu yalla ne ak mu def continent bu ne jafa mën sen bok nañ dajé wax li fay wuti li yes do do mana fi amu moy yesuro ci falay moy premier ay wax rek europe xam situation bi afrique nekké afrique xam problème bi europe nekké europe xam problème bi amerique nekké chay julit suñu paré nak pour le fatu mo ni fatu ko yalla motax il faut que nous ando bolo ando bok fu ñu xol da baña xolante unde nak il faut que nous ando bok fu ñu xol da baña xolante fa ci xadi mali moy wax sa ko tare xali xol bi indi ku digal xam ko demé dafa ci dafa def ben xol digal ta taru bi ak mu xadam no wara ko bossé ak sa sey def bo xamne mu xadam bi rako wax da koy yow no wara def ak sa taru bi def bo xamne yow taru bi ak sa bokki taru bi yi nga bokkal daayira wala ngeen bokku tari xam no wara composer mo ak ñom bobu nak ci la bëgg mo suñu ba ca ñëk ala ko bari cheikh ali wala ñu ba koy wax daf ne talib bi nga xam na dafa wowlé malik malik moy ko wowlé ko xam ne li may wax yo la ñëw ci bu ko sax xam ala ko bari ko bo ma mom yalla yalla ko ñom alors amma da si xoka ala muyidi ngeen hansi amma ma ñi condition bi mu ne a'atana allah min al-marid yalla yalla ko ci ba ñu wowlé Wali fa teggu Alay ma ñu wax ki baye ki de li jumna ci ñu xamane la wax fi tagge bo la bi la tagge bi la wax wax ba sama tagge bi baye tagge bi kessel ba tagge bi ci la bo wala dede li jumna ci ñu xamane ci tagge ci la wax
طريقه بان من الواضح المنجي من الحريقه طريقه مستقبلتي بيغا خا ناي مسلم تلك لك ولا يستعصي بينهم شيئا الذي ما لين جابوا بين طالب توك سمورم توك يو خول غيس ني يان يان دي سين ديغنت امالو جينين ولا يستعصي ومساكو ني خاتل بينهم شيئا فصار مؤاصي الله ما لين بي ديسي سون كونسلتاسيون بي نيت يالا انا شيخ ديال لو دي شوازي تولي بو تالوي غيرو اك بان ومو يوجد يروك أكبر منه وكل مالي وكل مالي نفسه محبوب يحبه لهم أي حبيب ألا جباري من التاريب التاريب مجلك دين يبدل بوليو تكومين بكيس بين الأفير باكي إميجري لأنه بقول خم جولي غاور بخو غاية بلا إيه يوم مولي كيس بين الأفير باكي إميجري لأنه خم جولي باي داي توي سوليسيو تاريسيح يوم مولي بور غيسه افير بو كيغا دا ولا خو غاني نامي ني ديف سيل وان كل ما لنفسه محبوب يحبه لهم ايا حبيب وي نعم نيتال موي بان يسال عن من خاب وسقيم الله ما يدير بو افشانتي ناي خول مو افشان ني بو سي ناي كولاتي دا مو ناي كولاتي بو خاتي دي لنو سلاتي بو الله ما يدير وسقيم يعوده بو تي فيبا ناي بو سي fonek am fa jamm alaji ma den sa kanam bi ko bir ko jangi te wax nit ñi lu len di bressé ben wax nañ jari ta am teggi ak yalla dana bin sante yalla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala jotaay bi yalla nek jotaay yi nga xamanteni yalla gëreem nako te bokk jotaay yi nga xamanteni su mak ñi dekk woon ñu fekke ko du ñu ne a cham sama njabooti ci ñu nek li ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala nak moy njabootu cheikh hadj malik gi nek itali particulièrement fi ci bergamo pendant des années ñu bëgg benn mbir yalla xeyna ci mbaxam ak ci dogalam sotti wul won waye ci jamono yi nek ñu ngi am yaakaar mbokk yi nga xamanteni ñu ciy dox ba am ci fi ñu toll fo xamanteni ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla bu ci ciat ak ci barke alquran karim objectif bi nak defna kep ko xamanteni ci njabot cheikh hadj malik nga bokk woro gar la ku nga ñew japp ci li parce que du mbiru ma samba du mbiru ma dembo mbiru yalla subhanahu wa ta'ala parce que fini waxe jakk daf may delo ci ay bi nga xamanteni so dem ci taksuratu tawba moy la taqu fihi abada la masjidu nustala taqwa min allah wa ridwan khayrun amanu sista bunyanuhu ala shafa jufil hairin fanhar bi fi nar jahannam allah la ilaha illa huwa ñu ñaan yalla nak subhanahu wa ta'ala zeuye bi mu bok ci zeuye yi nga xamanteni zeuye yi tabax ci fondement wu deug la su ko defé rek insha allah ta'ala yene bi dal moy lool ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla yalla boole talibé cheikh hadj malik yépp ñu yëkëté ndo di doorando di tégando ma ci profiter di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala comme niko al hadj abdul aziz doon ñaané su fekkenteni sabab la pour njabootu cheikh hadj malik yépp doon ben man ñu jël ay yépp wala musibe yep ñu tek ko ci sama kaw ñepp nono ma ci ñepp doon ben rek yalla yalla def lolu ci barke alquran karim bu fekkante ni liñu wara fay prix moy pour njabot cheikh hadj malik nek ben moy man sama man jop jambu ñak solo bi jambu tek wu dara bi ma ñaan yalla subhanahu wa ta'ala bakkaru jam yep yalla ko yalla soti ci man te njabot cheikh hadj malik nek ben ci barke alquran karim wassalamu alaykum wa rahmatullah السلام عليكم ورحمة الله. جميل نيو بورومي دي كرم دي سانتو يا ابو سانتو يا ودي سيرانت بي اي سانت بوك تالبي اي سانت ييب اي دي خامل نك مانام بوس بي nga xam ni mooy añoo yu dañoo fi doon magal suñu tarixa dafa nekk fi moo xam ne bii
bañ ko débuté yag na mu commencé won ci kër biñu démé ba salle bobu xat ñu déplacer dem ci suñu kër benen bokku talibé diko fa def fofu dem ba xat ñu jël salle bi diko fay chaque matin ñu def suñu xatal djuma légui nak objectif bi moy mbolo mi dem nañu ba manam am mbolo takku mo xalé bi salle bi sa arrangé arrangé tu mais liñu arrangé moy am suñu bërepp bo xalé bi jakalé doon manam zeuyat zeuyat cheikh na tijani lañ ko tuddé ndax mbolo mi ñi lal balan musulman buñ ko lalé ñi fi dajé du rek wa kër cheikh sidias malik ñofi nek mbolem tidiane yi nek fi ci gox bi ñom ñep ñu fi bok di ko dundal ak ñun muy suñu wa kër mam khalifa nias suñu ma kër mam blaye nias wa kaolax wa cenaba mbolem fu tidiane nek ci gox bi mu ngi ñew di and ak ñu di dundal bis bi e japp ci nak jappine bu rafet di ci doxal lit nak wax deug yalla lu kawé suñu jort e ñi lancer appel nak mbolem julit yi nga xamé ni ñu nek ci aduna bi ak fu way mëna nek jot message ñu ngi leen di lancer di ñi leen di tal loxo di ñaan di sakku ndimal ci mbir mi parce que mbir bu ko ñepp yano mu oef e gis nañu nak bërepp bo xane bi waxale nañu ko ba danaka fété na bo li ci dess dal moy suñu digënté ak commune bi mais li ci dess mom lepp fété na bo comme du lañu xaar réponse am ñu ngi tal loxo ñepp nak xébuñu 1 euro yémuñu 1000 euro lu way man ci dimbalé ñuko tal nañ la loxo ndax bir mi birum tidiane yépp la birum julit yépp la ta am nañ jox ni bergamo gi bu yalla dogalé zoyé bi taxaw fenen fuñ ko fi jëf taxawalati fuñ ko fi jëma taxawalati na yom ñu ngi ci gërëm nak di sant suñu papa suñu sëriñ suñu kilifa sëriñ Baye Mansour ndax jox nañ fit ndax def na ci alalam di ci def xalaatam di def ay ñaanam parce que dog yi nga xamanteni mom lañu def ci chaque vendredi buñ paré mom sëriñ Baye moñu ko jox ñi diko def té jëna alalam def ko ci bëggul won nak ko wax waye mënu ko ñak wax parce que taxaway bi mu tuddi taxaw ba ñëpp xam nañ ñu koy ñaanal yalla nak yalla may ko gudd fan tam and ak wër diko ñaanal yalla yalla sam di ñaanal yalla nak suñu mbollem suñu mbokk talibé yi mbollem julit fu mëna nekk ci aduna bi li ñuy def bu soté jamm luñ ci jël ci yalla nañ ko yalla bolé ñun ñëpp jaay sëñ luñ jott assalamu alaykum wa rahmatullah في سر هذه الأعصام صليا على سيدنا الحامد المحمود محمود الفاتح المغلق الحاتم ما سبح المصر المكلم خير الخلق الحجمال الناصر الحق بالحق الجلي وإلى صراطك المستقيم الهدي محمودنا ثم على الآل حق قدره خدر المقدار عندك العزيز محمودنا رب تبارك آمين أو رب تحدى آمين أو رب تعالى هلوا ربي محمودنا رب تبارك آمين أو رب تحدى آمين أو رب تعالى هلوا ربي ندخ لي لو نيب ورا غيس لا mbir gënu ko rafet mbir gënu ko reuy mbir gënu ko yaakaaru kon europe gep war nañu xamni amna ñuy def fi li ku yalla man loti aljuma bu tombe ak fete wala mu tombe ak naaj wi tang nga xamni timis gi dina dem ba 9h insha allah rabbi bo dikke fi ci souf di nga ñu fi fek muy ker gu sedd ak donte le timis gi 4h et quart la bu ngeen fi ñewé di ngeen fek ño xamni dañ def sen hadratu juma suñu paré ñu julli timis suñu paré ñu wazifa ñaanalante dem lool nañu tax ñukoy def moy dundal suñu diine ak suñu tariqa muy suñu farata nak ñu war ko def muy farata bepp talibé tidiane bo xamanteni yaangi ci rew mi wala fo meuna nek nga degg ni gox ba nga nek ñanga fay wazifa wala ñanga fay hadara amatu to droit def ko ci sa kër amatu lo droit defé ko fenen fudul ci mbolo ma bu ngant ludul bu ngant amul rew mi nak amna ay galankori bopam
ndax jamono dina dem ba bundé julli 4h bala 5h bouré wacc 5h doto fekk hadratu juma ndax da ngay fekk mu wess waye bo bëggé wazifa gannaaw takusan bo diké di nga ñu fekk inshallah inna Allah azizul hakim